mu ne baabun lii buntu bu lay biral la fii sujoodil quraan ki soo jeexal quraan yi alquran am na fukki barab ak benn yoo xam ne booy jàng ba yegg ca fekk yaa ngi yore njàpp da ngay root nga sujoot bu fekkee am na ku koy jàng te kooka mat la ilimaan ba yegg ca benn ci fukk ak benn yile bu sujootee da ngay sujoot tamit ànd ak moom sujoot yooya muy aayaatu sajada yi benn bu ne saar wam ne ak fam toll ca aaya ja moom laa la bëgg a farañ fànceel ci buntu bi risalatu ibnu abi saydin andil ñu ko mu ne wa sujoodul quran sujoote al quran yi ihda asharata fukk la ak benn sajadatan ci sujoot wa hiya ñoom al azaimu mooy dogu ya loolu la Malik tànn walaysa fil mufassali di nekk ci mufassal moo xam tiwaal yaag xisaar yaag te dina ci xujuraat ban naasi amul ayatu sajada loolu la Malik gëm moo tax di nekk ci mufassal min ca sajada ya shay'un dara fuñ nekk nag mu ne fii alif lam mim saat di fukkeeli hisib ak juróom ngay njëkk a jot aaya sajada waaye fukki hisib ak juróom yu njëkk yële yëpp baqara ba alif lam mim saat amul sajada alif lam mim saat ci boppam nag yaa ngi koy fekk ci wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna ca laaraaf wa huwa moom sa axiruha moo ca mujj fa man kaana ku nekk fi salaatin si julli fa ida sajadaha bu ko sujjootalee qaama na jug taxawaat wa qaraa mu jàng min al anfal ci anfal aw min xayriha mbaa fudul lanfal maa tayassara lu jàppandi ci alquran xale yi waral ko su ma rakkaa topp mu rukkoo wa sajada mu door a sujjoot ndax dañoo bëgg rukkoo di nekk ci gannaaw jàng te bëgguñ nga jeexal laaraaf rek ci sajada bi dem sujjootali ko jug taxaw dem di rukkoohaat déeréet dañoo bëgg boo ko taxawee nga jàngaat dara lu dul fatiha bu jàngaat fatiha de su ko defee loo jàngaat rek bu dee lan faal mbaa feneen baax na donte benn aay la mbaa ñaar lu mu toll baax na nga door a rukkooy door a dem sujjooti loolu leer na wa fi raadi suratu raadi moom de inda qawli ma ngay nekk ca waxi suñ borom ne wa xilaaluhum bil xudduyi wal asali foofa la nekk sa raadi boo koy seet daanaka mooy tolloog fukki aaya ak juróom wa fi naxli yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna ma yumaruna naxli yaa ngi koy fekk ci aaya tabarakallahu 5 bani israil wa yaxiruna lil adqaani yabukun wa yasdum qusaan yaa ngi koy fekk ci aaya 109 fi maryama wa iza tulla alayhim ayatu rahmani xarru sujadan wa bukiyan loolu alhamdulillahi rabbil alamin sa maryama yaa ngi koy fekk ci 58 boo demee tamit fil hajji suratul hajji ñaara ca ne mais Malik bi mu tànn mooy awaluha mooy bu njëkk ba mais bu ñaareel ba Malik tànnut ko bu njëkk ba Malik tànn mooy waman yuhinillahu fama lahu min mukrimin inna laa yafalu ma yashaawu hajji yaa ngi koy fekk ca aya 18 wa fil furqaan yaa ngay fekk ca a nasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura furqaan moom ko koy fekk ca aya 60 wa fil hudhud yaa ngi koy fekk ci allahu laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim ca namli moom yaa ngi ko cay fekk foofa tabarakallahu ca foofu nga koy fekk su ko defee kon ayat yaa ngoog noonu nga koy fekkee tabarakallahu suratul hajji 18 la su ko defee furqaan 60 la hudhud 26 la alif lam mim tansilu yaa ngi koy fekk ca wa sabbihu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun wa sabbihu bihamdi la yastakbiruna sajada aya 15 fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba saat 24 yaa ngi fekk fële am nañu ne déedéet bu fekkee saat la yaa ngi koy fekk ca la zulfa wa husna ma'ab loolu ma ngay nekk 25 ñii ne ca 24 bala wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun loolu yaa ngi koy fekk ca hamim tanzilu loola ma ngay toll tabarakallahu ca fusilat maanaam ma ngay nekk ca fusilat maanaam 37 aaya yaa ngoog ci sajadaat yi
wax naa la benn bu ne alif lam mim saat moo ci njëkk ca laaraaf yaa ngi koy fekk ca aaya 20 moo ca mujj bu fekkee tabaarakallaahu yaa ngi ñëw ci ñaareel bi ca muy raadi wa xilaaluhum bil xuduwi wal asali 15 bu dee naxli yaa ngi koy fekk ci aaya 5 ci yaxaafuna rabbahum min fawqi wa yafalun ma yumarun bani israil wa yaqirul afghani yabkun wa yasdum qusaa yaa ngi ko cay fekk ca banu israil foofa tabarakallahu bu fekkee ca israil moom maanaam fekk ci mu nga nekk ca ba maanaam ba ca bani israil yaa ngi koy fekk ca 109 ca israil maryama idha tudla alayhim ayatu rahmani xarru sujadan wa bukiyan maryama 58 xajji bu njëkk ba la wa man yuhini llaahu famaa lahu min mukrimin ca xajji 18 furqaan yaa ngi koy fekk ca 60 su ko defee kon ayat yaa ngoog wax naa la ko fenn fu ne fam fa ne waaye lu ca mën a am wala sigi su sagata sigo fi tilaaw ci jàng ila ala wu dooyin boo koy sujjóot day fekk nga war a ànd ak njàpp wayu kabiru dana kabaar laxaa ngir sujjóot ba wala yu salim du sëlmal na min huma bàyyi ko ci moom ñaar bàyyi ko ci sëlmal ba amul sëlmal min ha bàyyi ko ci sujjóot ba wa fi takbiri ci kabaar nag fi rafe ci yëkkatiku min ha ca moom sa nekk na ca saatun ak yaatuwaay saatun ak dagan rek bu la neexee booy roddi ko sujjóoti nga ne allahu akbar ñun d'accord nañ ci booy siggi nag gannaaw bàyyi ko ci sujjóot ba ndax mën ngaa wax allahu akbar foofu daal boo ko waxee dagan na boo ko bàyyee tamit dagan na dara néewu ci bunta jawaas la dugg wa in kabara bu kabaaree fa huwa moom ahabu mu hëpp cofeel ilay naa jëm ci ngir ngiru Malik bu ko defee nga mooy boo ko sujjóotalee bay siggi nga wax allahu akbar loolu la Malik gën a tànn ak ngiram mi wa yas gi duwaa dana sujjóotal man xaraa képp ku ko jàng fil farata julli farata wa naafila képp ku julli farata ba jàng aaya bu xam sageda da nga koy sujjóotal mos nañ ko julli màkk ndeysaan julleeg suba ga ba ko imaam ji jàngee ci ñaari rakkaab suba ba ñu bëree xam problème ñu bëri daal dañoo ndax ñu ko taamuwul rek ay boo ko taamee doo ko def muy dara fekk yow yaa ngi ci alquran di ko jàng di ko miin bu ko defee nag Omar ibn Khattab mos na ko jàng ci julleeg juma su ko defee su jootal ko ga beneen yoon ba nag ba mu koy defee jàng ko gaa yi def mu ne ala rislikum def leen nànk duhur lu war ki ñun gannaaw ga mu leeralal leen ko waaye si yowaat na su man xaraa ko jàng ba da subi gannaaw suba maa lam yusfir fekk leeragut wa baadal asri maa lam tasfara fekk gelagut samsu jant bi soo ko jàngee di nafara alquran ga fekk jant bi gelagut mën nga ko sujootal bu xasee gel di xonq dootoo ko mën a sujootal ngir so wala mu commencé di fenk fekk ba muy doxee lu mat gopp ñaari xaal yi kenn du fa jullee niiw ñaari waxtu yi tamit kenn du fa jàng aaya bu xam sageda ba tax nga di ko sujootal kon yaakaar naa loolu leer na loolu mooy buntab aaya sageda mi ngi jàngale lu ñuy tuddee salaatu safari muy tukki julleeg tukki alquran tudd ko yonentu bi jàngal ko xeet wi waaye fokk bala ngaa sañ a wàññi distance ba mat ko lum néew dana mat juróom-ñaar fukki kilomètres suñ maayil yi bu dee ci maayil yañ xam di ko compter ca Makka ñeen fukki maayil ak juróom-ñett lay mat tukki mi bu mu nekk tukkee mooy yàlla julli ga bu mu nekk julleeg timis bu mu nekk julleeg suba bul fas yéenee sax fa lu ëpp ñetti fan jëm kaw bu fekkee da ngay dem feeg xeggagoo donte da nga fa sax lu ëpp ñetti fan man ngaa wàññi julli ya booy ñib si feeg xeg seegoo fi nga wàññee woon man ngaa wàññi julli ya waaye boo xasee xegg dootoo wàññeeti wa man saafara képp ku tukki masaafata arbaati burudin distance u ñeenti burut wa hiya moom burut boo ko xamut samaniyatun mooy juróom-ñett wa arbauna ñeen fukki miilan ci miil nag ëpp na kilomètre fa àllay war na ko an yaqsara mu wàññi salaata julli ga fa yu sallaya mu julli ko rakkaate ni ñaari rakkaa ci diggante tusubaar takkusaan ak gexe ilal maxriba ndari timis fala yaqsura du ko wàññi wala yaqsuru du wàññi xataa yu jaayu sa bata mu jéggee bu yutal misri dëkki ne néegi dëkki njëndi ba nit ñu ne nañ dëkkee duñ benn su fekkee dëkk la dëkkab teeru dëkkab njëndi demal ba tabax yépp wan la gannaaw ci ngay door a sañ a wàññi su fekkee ne da ngaa dëkk montagne boo xam ca kaw moom daal booy wàcc montagne ba mën ngaa commencé wàññi boo dëkkee suñ mbokki pël yi ni ñuy def dëkk ca gétt ga ak seen place yooya
boo génnee xilla ja foofa rek rombu gétt ga bu waxtu wu jotee mën ngaa commencé wàññi su fekkee ñi am tool ci dëkk yi nga xam ne dañuy bay seen tool yi taatu kër ga fa boo demee ba romb ko rek mën ngaa commencé wàññi foofa tamit nga commencé wàññi foofu ngay commencé xaatee matal moo tax mu ne buy dëkkam njënd muy teeru wa tasiru fekk mujj na dana mujj xalfoo ca gannaawam lay sa bay na yedday nekkut ca kanamam wala bi xidaay caa kenn fa tolloog moom min ha ca néegi say un dara kon bu fekkee dëkk boo xam ne dëkkab teeru la demal ba néeg ya wan la gannaaw xamatul benn néegi tolloog yow su ko defee xamul bu nekk sa kanam nga door a commencé wàññi su ma laayi topp du matal xattaa yar jaabata mu dellu sa ilayha jëm ci fi mu wàññee woon aw yu qaariba mbaa lu ko jege ndax maa qaaraba shay'un yu'taa hukmuhu bi aqla lu gën a néew minal miili ci miil su fekkee dem nga ba xeg si foofa matalal boo demee ba jukk lu tolloog miil mbaa lu ko gën a néew mën ngaa commencé matal bana wax ja wa in nawaa bu xéenee musaafir agi tukki iqamata arbaati ayamin sax ñeenti fan bi mawdihan ci place aw maa yu salla wala xam ne dana julli fii ca place ba isrina salaatan ñaar fukki julli atamana matal salaata julli ga hatta yatana bam laxasaat min makaani ci place ba saalika loola waaye fépp foo xam ne namm nga faa julli lu mat ñaar fukki julli dootoo mën a wàññeeti foo nama sax tabarakallahu lu mat ñeenti fan jëm kaw dootoo saña wàññeeti kon loolu leer na ñeenti fan nag yu mat mooy tolloog ñaar fukki julli wa man xaraja képp ku génn walam yu salli julli tusubaar wal asra ak takkusaan wa qad baqiya des min nahaar ci bëccëg bi qadru salaasi rakaatin kem ñetti rakaa sallaahu maa na leen julli ñoom ñaar ñëpp safar yi tey ni ñuy ko jóg ñaari tukki yow daal yaa ngi génni tukki ndeke soo noo julli tusubaar ak takkusaan di teree jant bi so man na ñetti rakaa dëggal ca ñaar ya julli tusubaar wàññi ko dëgg ca benn ba julli takkusaan te wàññi ko fa in baqa bu desee qadru maa yi salla kem loo xam ne julli fi coom rakaate ni ñaar rakaa kese aw rakaat mbaa benn rakaa salla na julli zuhra tusubaar moom waxtu wale xadariyatan ci ko jug teew da nga koy matal wala asra takkusaan safariyatan ci ko jug tukki ndax kot ñaari rakaa yi julleeg takkusaan gi moo ko moom kon fayal julleeg tusubaar ga ci ko jug teew matal ko takkusaan ji nga wàññi ko walaw daqala bu tabbisi woon di ñib si li xam si rakaatin juróomi rakaa mooy des pour jant bi so naa seen mu aji fàtte lahuma ñeel ñaari julli yëpp muy tusubaar takkusaan sallahuma na leen julli ñoom ñaar ñëpp xaadirate nekk ñaar ñuy ko jug teew day dëgg ca ñeentee julli tusubaar dëgg ca benn ba matal ko julli takkusaan fa in kaana bu nekk bi qadri arba'i rakaatin kem ñeenti rakka fa aqal topp lu gën a néew ilaa rakaan jëm bab rakka salla na julli zuhra tusubaar safrati mi ko jug tukki wala asra takkusaan xaadirate mu ko jug teew su fekkee bi nga ñib si lu teree julli jant bi sox ñeenti rakka jëm lu gën a néew tusubaar ci boppam da nga koy wàññi moom tukki ma takkusaan ji da nga koy matal ci ñeenti rakka wa in qadima bu ñibsee fii lay liñ ci guddi waqat baqee fekk mbir moom des na li fa gën ñal fajar rakkaatun ab rakka fa ak topp lu gën a bëri benn rakka rek ci des walam yàkkun nekku doon salaat julli maxriba tim isa gexe sala na julli maxriba timit salaat sa ñett ya kenn du ko wàññi wala isa gexe gi moom bii nga julli ko xadira ci ko jug teew mënte dootoo ko wàññi ndax moom benn rakka bi mbaa ñaar yi mbaa ñett yi mbaa ñeent yi wala xaraja bu génnoon waqat baqiya fekk des na lay ci guddi gi rakkaatu benn rakka fa ak sara sala na julli maxriba timit suma salla topp mu julli isha gexe safariyatan ci ko jug tukki kon su fekkee ne nag li des ci guddi gi lu fa fajar xar benn rakka rek la topp lu gën a bëri timis jëngay dëgg julli ko matal ko kenn du ko wàññi la ca des muy xatteb tukki ba nga jox ko tàkku gexe ga wàññi ko ca benn rakka ba des topp la ko gën a bëri kon julli yaa ngoog ci nuñ koy jullee loolu leer na gannaaw loolu mi ngi jàngale buntab jullik jumaa wa sa'yu dox muy baabun fii salaatil jumaa lii mooy buntab fukk ak juróom ci buntu bi ci téere bi wa sa'yu dox ila jumaa jëm si jumaa ja fardatun farata la wa zalika loolu inda julusi imaam yi fa togg ak imaam alal minbari ca kaw minbar ba wa aqasa commencé man nga koo fireen mu as noddukat yi fil asar lañ ci noddu fekk noddukat yi commencé nañ di noddu nag foofa ngay la jumaa ja di waree wa sunnatu sunna al mutaqaddimatu ba jiitu woon an yasaadoo mooy ñuy yéeg ñoom noddukat ya xiina itin foofale xalal manaari ke soorol ba fayu asunu ñu noddu bu ko defee nag bu njëkk ba soorol yi li ko taxoon a jug dañ ci daan yéeg ca kawam di noddu rajo ko folli léegi mën ngaa toog ci suuf wala nga taxaw ci suuf noddu te ñëpp dañ ko dégg kon loolu moo fi nekkoon boobu benn nodd fi neexoon tabaarakallaahu bu imaam bi ñëwee rek ñu noddu julli loolu la fi yonantu bi bàyyi loolu la fi Seydina Aboubacar bàyyi loolu la fi Seydina Omar bàyyi Seydina Ousmane moo sos nodd ak ñaareel fekk Madina bëri ay sancaan
waaye nodd ak ñaareel googu gu njëkk googa bu jotee xaraam na xaraamut ñuy jaay mën nañoo jaay ak gënante waaye nodd ak ñaareel gu njëkk gi nga xam ne moo doon cosaan foofu la ñu xaraamee jaay moo tax mu ne way xam dina xaraam xëy na itin foofale balu jaay wa kullu maa yasqo lépp luy soxlawoo xani sax yi wala si dox ilayha gëm ci jumaa ja wa haasal asaan noddu gi asaani gu ñaareel gi ahdasahoo sos na ko banu umayata ñoo ko sos seen ci njiital sayduna Usmaan ba mu toogee ci xilaafa gi wal jumaatu jumaa te jibu dana wal bil misri ci dëkkam njéndi mooy dëkk bu mag comme Dakar oo Kaolack wal jamaati dana war mbooloo wal jamaati jumaa dana war tamit am mbooloo moo xam ne mën nañoo dëkkee ci dëkk boo xam ne danañ ragal tuñ sa dëkk ba ak gent ndax am nañ ndox am nañ yoon am nañ lu ñuy liggéeyee ba mën caa dund su boobaa tamit jumaa dañ ko fa julli kon dafa bëgg a wax ne jumaa yi mën nañ koo bind mën nañ koo jullee ci village yi waaye mën nañ koo jullee tamit ci tabaarakallaahu dëkki teeru yi ak yu mel ni ñoom wal xutbatu xutba fiihaa ka jumaa ja waajibatun dafa war qabla salaati njëkk julli ga mooy xutba ci jullig jumaa gi dafa war njëkk ñuy julli wa yata wakka u dana sukkandiku imaam ala xawsin lu mel ni xala ala xawsin ci xala aw xasan wala xeet lim ci jublu woon mooy protésé wu ak timit préparé ngànnaayam xudu xisrakum ci alquran waxoon loolu lay jàngale la imaam ji jiite nit ñi bu yoree xala ku ñëw bëgg koo bett dana mën a jëflanteeg yow bu yoree lu mel ni xeet danañ ko ragal xam ne kii am na ngànnaay moo taxoon looloo ko taxoon a jug donte dem na ba sécurité am léegi jumaa yu bëri ay gendarme ay police ñu ngi leen di garder waaye terewul loola ba tey xatte ba des fa mu sukkandiku ci lu mel ni xala ak xeej su ko defee tamit boo gisee ilimaan ja ñu defal ko lu mel ni mihrab mu dugg foofa loola sécurité la jamono ji fi Seydina Omar di nekk ak Seydina Ousmane mihrab amutoon ci jàkka yi mooy lu mel ni la muy jiitu noona nga xam ne moo taxoon waa ja doon rey Seydina Omar gaaw a mën am accès ci kawam dëbb ko paaka bi rek man koo jam léegi nag ci lañ mujj tabaxaat jàkka yi jël lu mel ni ab néeg bu ndaw mën caa dugg nga xam ne bu problème amee dañu mën a protéger imam loolu rek ko taxoon a jug mais bu buñ defee jàkk te matu ko tamit amu ko tamit terewul jàkka ja wér na jumaa ja wér na wa yejlisu dana toog fi awale ak njëlbeen la fay ñëw toog gannaaw bu mu nuyoo wa fii wasate ak digg ba bu xutba ba pare pause toogaat taxaw nag lañ bëgg booy xutba Muawiya ki njëkk xutba toog dafa yore woon jàngoroy tànk manta taxaw moom bu daan xutba day toog mais yonentu sax fa daan taxaw moo tax alquran wa tarakuka qaa'iman wa tuqaamu def na taxawal salaatu julli ga inda faraaqiha fa sottal ga bu xutba ga jeexee rek ngi taxawal julli ga wa yusalli dana julli imaam rakaatayni ñaar raka yi xaru day bëral fi maa ci ñoom ñaar bil xiraa ci jàng yaqaroo day jàng fil ulaa ci bu njëkk ba bil jumaa wa fi wa nax wi ak ñu rog suratu jumaa li min hadi mu ngoog dana ko wax sax loolu loo mën a jàng wa fi saane ñaareel ba bi hal ataaka hadithul ghashiya baax na nga jàng ko ca wa nax wi ak ñu rog yooyu léegi dana war sax yu dox ilaa jëm ci jumaa ja xalaa man képp koo xam ne fil misri ma ngi ci dëkkam njëndi ba ak lu ko jumaa ja sori wa man ak képp koo xam ne xalaa salaasati am yaalin mi ngi ñetti kilomètre minhu ca jumaa ja fa aqala topp la gën a néew kon jumaa ja jàpp na la yow mi nekk ci biti jàkka ji te jumaa ji yaag moom mat na ñetti kilomètre fuñ koy nattee ñi ne bit petu dëkk ba ñi ne ci petu sorole lañ koy commencé natt kon bu matee ñetti kilomètre daal jàpp na la bu ko xëppee nag jàppatul la boo nekkee ci biir dëkk bi bu doon fanweeri kilomètre tamit jàpp na la wala tajibu du war moom jumaa ala musaafirin ci aji tukki waaye nag wér na ko wa ala ahlil minan jàkke ñooñ ahlul minan jumaa warul leen waaye wér na leen wala abdin du caakeen jaam wala mraatin du caakeen jigéen jumaa waru ko may wér na ko wala sabi du caakeen xale jumaa waru ko may wér na ko wa in xadaraha bu ko teewee abdun jaam aw imraatun wala jigéen way salliha mu julli ko wa takkoonte nekk ni saawu jigéen ña xalfa suufa fi rijaal yi ca gannaaw sàppee góor ña dagan na dana ba tey dana wér donte warul leen wala taxruju du génn ilaa jëm ci jumaa ja saabatu jànq koo xam ne mën naa fitnaal ci taaram ci demam ak dikkam góor ña na toog bokku ca waqar na fii buyootikunna wa ngeen sutu nag ca tantal bi limaam yi ñeel imaam fi xutbati ca xutba ga wa yastaqbiloo fay jàkkaarloog moom imaam ja naasu nit ña wa yastaqbil dana jàkkaarloog moom naasu nit ña mooy nit ña ñooy jàkkaarloog imaam wan gannaaw xibla jàkkaarloog nit ñi nit ñi wan ne ñuy xoolante mu commencé di xutba loolu lañ bëgg bu xasee di xutba nag dañoo bëgg rek ñëpp cellantal di ko noppi foofa sax bëgguñ ko fay wirdoo mbaa yeneen yee ngay jàng alquran foofa du place am message ab yàlla lay joxe boo xam ne rooxoo ko moom buy ci ngir Malik boo ñëwee tardé ba imam commencé xutba toogal nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa akbar ñeenti yoon waaye bu fa nekk naan yaa ngay naafila ndax toog ba sa kilifa ñëw ci jàkka ji ngay door di ñëw bu fa nekk di indi yenn problème demal nga def yooyu te dem ñibbi
bu yeneen masaahib yi nag ñu ne mën ngaa def tahiyatul masjid ñu sukkandikoo hadisu salik alqatafaani yi ibnu arab ma ci ngir mi mu ne yonentoo ko waxoon ngir yar ko rek ndax mag mu toll ni yonentu bi dem bay xutba ngay door di ñëw mu ne la jugal nga ñëpp xam ne xam nga lu mat yeddaange yow tamit nga xam ko te booy dem ñi dàkkoon sarax ci yow nga mën ko yóbbu xale loolu la ibnu arab wax moo tax ba mu ko waxee gisuñ ko yonentu bi waxaat gisuñ tamit moo waxaat ko ndax dafa leen a yaroon ba ku ci waroon a def loo warutoon a def rek nga def ko da nga am yeddaange dal na anas mu yéex a julli si jumaa ba nit ñi di tasaaroo mu fa ne julleekuñ mu séen leen rek ñiy tasaaroo mu gaaw dugg ca kër gam njëkk a gis ba ñëpp tasaaroo mu door a génn léegi nag nit ñi xamatuñ gàcca da ngay def lu mat gàcc ba pare xulli sa bër yi takk ay weer yu ñuul mel naan lu mu nit xamal naa ko lu ko raw fii Ndakaaru la wal xuslu sangu laxaa ngir jumaa ja waajibun dafa war wa tëx jiiru njolloorlu xas nan lu rafet la wala saaka déet loolu nag njolloorlu ga min awali nahaari fi awal naar ci njëlbeenu bëccëg ga moom daal wala yete tayam na gëttahu laxaa ngir jumaa ja wayel bas na sol axsana siyaa bi gën cay rafeti yëreem mooy yu weex doonte màgget ne wa ahabul xëpp cofel naa ngin ci Malik ñin ngir Malik an yan sare fa mooy mbolbatiku ba dégg nga baax da faraaxee gannaaw sottal ga bu jumaa jay jeex rek nga gaaw dem ñibbi bu fa naafila waaye nafal mu naafila masjid si jàkka ja wal yet nafal na naafila insha bu ko soobee xablaha njëkk jumaa gi njëkk imaam di ñëw wala yefal def na taalikula imaam moom bu ñëwee du naafila wal yarqa na yéeg min barba kama yadxulu comme nam duggee woon na bu duggee nam duggee woon la noonu lay yéegee ca min barba kon jumaa ngoog xeetu yonantu bi donga ko am xeet ya jiitu woon xeetu yonantu bi xamuñu woon jullig jumaa waaye jullig jumaa daal ñun rek la ko yàlla jagleel mu nekk ngëneel loo xam ne lu rëy rëy la kon nañ ci sante yàlla te di ko taxawu mooy feetu jullit ñi ci julli comme ni nga xamee ne te korité mooy feetu jullit ñi ci koor comme ni nga xamee ne aj mooy feetu jullit ñi ci aj ma ci kon idul adha muy tabaski mooy feetu jullit ñi ci aj yàlla baaxoo bu ñu santee ak jaamu buñ ko defee ba pare day bég ci ñun ba bay ñu feet kon loolu moo ko waral xam naa nag buntu bi ci tegu mooy salaatul xawfi wa salaatul xawfi julleeg ragal fi safari ci tukki ida xaafoo bu ñu ragalee usra addu wa noon yi an yataqaddama mooy ba jiitu imaam mooy mu jiite an yataqaddama mooy ba jiite imaam bi taayifatin ci kuréel wa yaddaa mu bàyyi taayifatan ab kuréel mu waajihatal addu yi ñu jàkkaarloog noon ya fa yusalli mu julli imaam bi taayifatin ci kuréel rakaatal ab rakaa su ma yes bu topp mu sax xaayi man di aji taxaw waaye day noppi wa yusalluuna kuréel booba xamoon rakkaa ba julli li anfusihim ñal seen bopp rakkaa bi des su ma yusallimuuna topp ñu sëlmal gannaaw bañ taayaa fa yaqumuuna su ko defee nag fa yaqifuuna taxaw makaana ashaabihim seen place yi àndandoor ya moo ñu dem remplacer ña leen doon garde su ma yaati topp dikk asbaabu seen àndandoor yooya doon leen garde fa yuhrimuuna ñu xarmal xalfal imaam yi ci gannaaw imaam fa yusalli julli bihim ak ñoom imaam may julleeg ñoom rakka santi bu ñaareel ba mooy sa topp mu taay wa salim mu sëlmal su ma yàq du topp ñu fay ñoom kuréel bii mujjee ñëw rakka si ba nga xam ne faatatum faat na leen wa ngeen sari fu na ñëwul batiku hakaza naka nii yafaalu lay def fi salaati fara julli farata yi kulliha léppam nii la koy defee bu fekkee julli gu ñuy wàññi la kuréel bu ne benn rakka lay ànd ak yow nga mattalil sa bopp su fekkee julli gu ñuy matal la kuréel bu njëkk ba ñaari rakka kuréel bu mujj ba ñaari rakka kenn ku ne mattalil sa bopp muy tusubaar takkusaan ak gexe su fekkee ne julleeg suba la kenn ku ne benn rakka su fekkee nag timis la moo am problème foo ka timis la na moo tax man ilal maxrib lil timis fa inna wa naka moom yu sali da yóbbi taaf ci kuréel bu njëkk ba rakka tey ni foofu mooy terminus bu njëkk ba wa bi sànni ka rakka bu kuréelam ñaareel ba rakkaatul mu ànd ak ñoom benn rakka day ànd ak ñii ñaari rakka yu njëkk ya bu ko neexee mu jug taxaw bu ko neexee mu pause foofa ñoom ñu jug mottalil seen bopp benn rakka ba dem téye ji ngànnaay ya ba pare ñeneen ña ñëw kabaar ci gannaawam su ko defee mu jiit leen benn rakka ba toog taaya sëlmal ñoom ñu jug fayal seen bopp ñaari rakka ya desoon jàng fatiha ku saar te biral ko kenn du roy ci kenn wa in salla bu jullee bihim ak ñoom fil hadari ci teew li siddati xawfi ngir ragal tatak ragal salla na julli fi zuhri ci tusubaal wala asri takkusaan wala isha yeeg gexe bi kulli taifatin ci bépp kuréel rakaatayni su fekkee ci teew la ngir ak tatak ragal waaye duhut ak wàññi waaye ragal nañ ba yaakaar ne foog ñu xaaj noon ya ci melokaan wii su boobaa kon nag kuréel bu njëkk bi ñaari rakka ñu mottali seen bopp kuréelam ñaareel bi ñaari rakka ñu mottali seen bopp moo tax mu ne wali kulli salaatin ñeel na julli gu ne asaanun noddu wa iqaamatun ak liqaam wa istadda bu tatee nag xaw fa ragal ga xan taalika walis loolu mooy mënuñoo xaaj noon ya di julli saloo na julli wax daanan saloo nañ julli ñoom ñëpp wax daana mbir muñu kenn
bi qadri taqatihim kem seen kartan musaatan mbir mu ñuy way dox aw rukbaana mbaa mbir mu ñuy way war machina ñu nekk ji ñuy dox aw saa'ina mbaa ñu nekk ñoo xam ne dañuy jëf mustaqbili xibla moo xam ne ñoo jàkkaarloo xibla wa xayri mustaqbiliha moo xam tamit jàkkaarloo wuñ ak xibla kon bu mbir ma méttee ba mënuñoo xaaj noon ya muy jullee muy jiite kuréel bu ne ñaari rakkaa su boobaa la ko war daal mooy nañ jullee nañ manee rek su ko defee donte dañoo def jullee kenn lañ def donte imam da bu foofa da nga galgal xéeféer na mu ca rukkoo wala nga dëbb ko xeeñ na mu ca sujjoot ngeen defee ko noona na ngeen ko manee ba julli gi jeex ca na ngeen ko manee noona dara nekku ca kon gis nga julli ni mu fooree xeexa ngi nii ak fu mu fekk situation bi du tere nga jullee ko ni nga ko manee kon nag buntu boobu mooy jullee ragal ak goo xam ne dañ koy wàññi ak jullee ragal guñ wàññiwut xam naa nag buntu bi ci tegu mooy fii salaatil iidayni julleeg ñaari iid